dafa am benn bis nit bàyyi ak juróom ba mu róor ci toolu jàmbur ci ak guddi ba yàq fa lu bare bare ba mu yàqee lu ëpp ca mbay ma nag ñu xëy di attewu ci yonent yàlla Daawuda alayhi salaam bi ñëwee borom mbay mi ne ko man de dama bay sama mbay ba mu toll ci war a ñor te moom rek laa yaakaaroon a dunde kii bàyyi ak juróom ci guddi gi mu ñëw ba yàq mbay mépp loolu nag moom lañ bëgg yow mi yonent yàlla de nga atteel nu ko ba xam nan laay def ba jot sama àq te saase Daawuda atte ba mu ci joxe mooy ni kon borom mbay mi dañ koy jox jur gi léegi ginnaaw jur gi borom jur gi yàq na mbayum jàmbur te mbay mi moom rek la borom yaakaaroon pour wàcce dunde kon dañuy nangu jur gi jox ko borom mbay mi léegi loolu mooy atte bi daal di nangu jur ga jox ko borom mbay mi ne ko demal ak moom bañ génnee fekk Souleymane mii doom ji ci bunt bi mu laaj leen ana nu ko sama baay atte ñu leeral ko atte boobu yi mun leen man de bu fekkoon ni maa toog ci jotaay bi mu toog ni mu ko atte du ma ko ni atte bañ waxee wax ja moom àgg ci Daawuda mu laaj mu woo ko ba mu ñëw mu ne ko maa ngi lay ñaan ci àq njural ji ma la jur ak àq yonente gii ma doon nga wax ma bu fekkoon ni yow yaa fi toog di atte nan nga koy atte Souleymane ne ko bu fekkoon man maay atte damay fab jur gi jox ko borom mbay feeg at te borom jur gi nga xamante ni moom la ak juróom yàq mbayum jàmbur ñu jox ko mbay mi mu di ko yëwee na laat feeg at nag lu fi jur gi jur ak njariñ la ca li ci waroon a am rek borom mbay mi fab ko jariñoo ko te borom jur gi bu defaree mbay mi ba mu àgg fa fu mel ni fa ko ak juróom yàqe woon léegi ñu fabaat jur gi delloo si ko borom mbay mi te borom mbay mi delluwaat ci ab toolam man atte boobu laa ci am léegi Daawuda daal ne ko atte boobu nga atte moo gën a jub atte bi ma atte woon loolu yi moo tax yàlla wax ci alxuraan ni fa fahamnaaha Suleymaan atte bi ñoom ñaar ñoo ko seqoon waaye la cay ak dégg gu rafet Suleymaan laa ko jox daa cay teg nag ne wa kullan aataynaa hukman wa ilma daal ñoom ñaar ñëpp nag kenn ku ci ne am nga ab atte kenn ku ci ne am nga xam-xam waaye atte bu jub bi ci mbay moom yi dal Suleymaan laa ko feeñalal loolu yi mooy li doxoon diggante Suleymaan ak Daawuda ca atte ba ci jamono bi Suleymaan di doon gone biñ demee nag ba Daawuda war a toll ci ak mujjam di tànn ku ko wuutu ci nguur gi ni mu tànne woon Suleymaan ak fan la jaar ba tànn ko ak nan la ko tànne ak xew-xew ya ca xew moom la ñuy bëgg a nettali nii Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ni yàlla tabaraka wa taala dafa wàccee ab téere ci asamaan wàccee ko ci Daawuda téere ba ñu kaste ko lu mat fukki masala ak ñett nekk ci yàlla wax yu Daawuda ni ko laajal sa doom ji Suleymaan lii nekk ci biir téere bi bu fekkee laaj nga ko mu tontu la masala yi ci nekk kon mooy ki la war a wutu sa gannaaw Daawuda dal di woolu juróom-ñaar fukki borom xam-xam woo juróom-ñaar fukki jaamukati yàlla indi Suleymaan mu toog ci seen kanam Daawuda daal di wax Suleymaan ni ko yow sama doom de yàlla dafa wàccee ci man ab téere boo xamante ni ay masala da cee nekk mu digal ma laaj la masala yooyu bu fekkee tontu nga ko yaa ma war a wóotu ci sama gannaaw nee na Suleymaan ni ko laajal li nga bëgg a laaj wa ma tawfiqiya illa billah ndax man de ci yàlla rek laa sukkandikoo bu yàlla dogalee ma tontu ko yàlla bu ma ko tontu wutit yàlla sama yónnee ko waaye nag laajal mu ni ko fukki laaj ak ñaar yi mooy yi ma lay bëgg a wax ba ci jëkk mooy ana lan moo gën a jege ci yëf yi mbir mi gën a jege ci nit ñi mu doon mbir mi gën a sori nit ñi ana moom doon ana yëf yi lan moo ci gën a wéttaliku ak lan moo ci gën a wéet ak lan moo gën a rafet ci mbiri adduna yi ak lan moo ci gën a ñaaw ak lan moo gën a néew ci mbir yi ak lan moo ci ëpp ak ñaar yi nga xamante ne ñuy taxaw lañ ñaari way taxaw lañ duñ toog ba mukk ak ñaar yi nga xamante ne dañuy dox duñ taxaw ba mukk ak ñaar yi nga xamante ne dañoo société séddoo mbir ca digg ba rek kenn ëppalewut sa morom ñaar yooyu ñan la
ak ñaar ñi nga xamante ne dañoo bañante goo xam duñ dëppoo ba mukk ak mbir mi nga xam ni bu fekkee ni nit ki jàpp na ca mujj ga ak xéewal lay doon akuk cant ak lan mooy mbir mi nga xamante ne bu ca nit ka jàppee jaar ca fokk rek dina am lu ko naqari ci mujj yonent Yàlla Suleymaan daal di tontu laaj yooyu ko Daawuda laaj mu tontu ko ni ko mbir mi gën a jege ci mbir yi mooy alaaxira mbir mi gën a sori ci mbir yi mooy lu la faat ci àdduna li gën a wétliku mooy yaram wu amagu ruux li gën a wéet ci àdduna mooy yaram wu ak ruux nekkut li gën a rafet ci mbir yi mooy ngëm ci ginnaaw kéefër ci ginnaaw weddi li gën a bon ci yëf yi mooy ak weddi ci ginnaaw ngëm li gën a néew ci yëf yi mooy yàqin am kóolute am yàqin ci mbir li gën a bari ci mbir yi mooy sikki sàkka ñaar yi nga xamante ne dañoo taxaw te duñ toog ba mukk mooy asamaan ak suuf ñaar yi nga xamante ne dañuy dox te duñ taxaw ba mukk mooy weer jant bi mu ne ko ñaar yi nga xamante ne dañoo société kenn ëppalewut sa morom ñu séddoo ko ca digg ba mooy guddeeg bëccëg ñaari way bañante yi nga xamante ni kenn ku ne dangaa bañ sa morom muy dund mooy dund ak dee mu ne ko mbir mi nga xam ne nag bu fekkee nit jaar na ca dana sant ak mujjam mooy lewet fa nga mere boo meree nga jëfandikoo ci ak lewet mbir mi nga xamante ne ku ca jaar mujj ga dana ca am lu ko naqari mooy ëppal ci biirum mer bi nga xamante ne Suleymaan tontu na tontu yooyu yëpp it ñu door a fab téere ba dindi kaste gañ ko kaste woon bañ ko xoolee gis ni mboolem tontu yi mu ca tontu rek noonu la wàcce nekk ci biir téere boobu na mu wàcce jóge ci yàlla rek noonu la ko tontu nee na boroom xam-xam yëpp ak labbe yi daal di daje ni ko nag duñ d'accord agun te du dañ koo jox benn laaj suñu laaj bopp bu fekkee tontu na ko daal dana mën a doon sa wóotaat ci sa gannaaw waaye bu ko tontuwul nag dañ ci d'accord kon ñun ñëpp ñooy tànn rek ku nu neex ñu teg ko nee na mu ne leen laaj leen li ngeen bëgg ndax man de ci yàlla rek laa sukkandiku Suleymaan wax leen loolu ñu ne Suleymaan ana lan mooy li nga xam ni bu yëwénee ci nit ki lépp nit ki dina yëwén waaye bu ca yàqoo lépp nit ki dina yàqu loolu mooy lan Suleymaan di leen loolu mooy xol ab xol mooy li nga xamante ne bu baaxee ci nit léppam baax bu bonee léppam bon bi mu tontee tontu loolu nag Daawuda alayhi salaam daal di yéeg minbar bi daal di sant yàlla tagg ko daal di leen wax ni leen nag yàlla kat digal na ma wuutal fi Suleymaan gannaaw bu ma faatu kon atte boobu mooy atte bi jóge ci yàlla te mooy li war a dox nee na waa Banu Israël yëpp daal di coow loolu doon coow lu bari bari ci ñoom ñu daal di wax ni ngóor soo xamante ne bëkk démb njaay la fi juddu ñi ko mag fuufa ngi fi ñi ko gën fuufa ngi fi ñi ko ëpp xam-xama ngi fi daal waru fee mën a toog di doon buur gannaaw bu fi Daawuda jóge loolu daal wërta mën a nekk bi ñu defee loolu ba coow li bari Daawuda woo leen ñoom ñëpp dajale borom xam-xam ya ak encadrement gouvernement bi ñëpp ni leen gis naa ni li ma def li ma sama borom digal ma wax ko dafa mel ni da ngeen ci àndut waaye léegi kon tegtal bi ma leen di joxaat mooy da ngeen di indi kenn ku ne yat waa nga daan yor seeni yat da ngeen koy indi bu ñu ko indee jëmbat ko fii bu bët setee ku ci aw yatam sëq am ay xob rek kooku mooy ci ma war a wutu ñu daal di d'accord ci atte boobu kenn ku ne indi aw yat Suleymaan indi aw yatam ñu fab ko jëmbat ko fenn daal di fab ay borom xam-xam ñu aar ko kenn bañ faa jaar ba bët set bañ xëyee gis ni ñoom ñëpp seeni yat dafa continuer di doon yat waaye yatu Suleymaan moom dafa daal di soppi ko ak garab sëq am ay car léegi mu daal di leen atte bi mooy atte bi yàlla atte ci yéen ndax lim def mooy ni moo ma war a wóotu sama gannaaw loolu li nag ba mu ko defee Banu Israël yëpp doon d'accord ci Suleymaan war a wóotu baayam Daawuda alayhi salaam ginnaaw bi loolu yi amee Daawuda déclaré ne Suleymaan moo koy wutu Suleymaan dafa daal di takk soxna daal di dem nëbbu ji nag bañ a jaxasoog nit ñi daal di continuer rek di sàkku xam-xam continuer it di jaamu yàlla nekk ci loolu yi ba benn bi soxnaam ne ko waaw man de awma dara lu ma naqari ci yow sa jikko yëpp jikko yu rafet la ku la ëpp xam-xam it xaw ma waaye nag am na benn jikko rek laa gis ci yow boo xam neexuma muy dangaa amut alal ñàkk alal gii daal coono dund bi ñuy coono dal moom rek moo ma naqari ci yow
mu tenge woon saa boo xëyee nga dugg ci marché bi di fa sàkku wërsëg ndax mën naa am nga daje faak loolu yàlla wërsëgale waaye di sàkku rek di jàng ka jaamu yàlla rek loolu dafa metti Souleymane ne ko man di wax dëgg ooma benn métier bu ma xam ooma benn liggéey bu ma xam bu dul lii may def muy njàng mi waaye nag bu subaa ma def ma seet ba xam te suba sa mu dem ci marché ba mu demee liggéey buñ ko won rek du man booba mu làmbatu ci liggéey yu bare bari mu làmb ko waaye benn ci bu mën a dajal bu man rek amut ba mu ñibbisee indi loxoy kese bisu ñaareel ba soxna si ni ko da ngay làmbi wetu géej ga ba xam mu dem ci géej ga ca tefas la gis fa ab rabbukat buy rabbu mu ñaan ko ne ko ndax mën naa laa jàppale dimbale la ci lii ngay rabbu bu ko defee saa bu ma ànd ak yow ba ngoon jot nga jox ma dara mu ni ko waaw rabbukat ni ko waaw loolu mën naa cee ànd ak yow Souleymane continué di ko dimbale ba mu rabbu ba ngoon rabbu bi fab ñaari jën jox ko Souleymane jël ñaari jën yooyu daal di sant yàlla ba mu xottee biiru benn jën ba mu fekk ca ab jaaro ca biir jën wa mu fab jaaro boobu yi daal koy sol ba bu ko solee mu mel ni serub nguur gépp dafa nekk ci jaaro boobu yi ba mu ñëwee indil ñaari jën yi soxna si bëgg ci lool bi mu solee jaaro bi rek njanaaw yeeg ngelaw leeg lépp yàlla tàggatal ko ñu ñëw rek daal di ñëw nekk ci wetam wër ko daj ko kapp ci biir loolu bi mu solee jaaro bi it yàlla daal koy xamal làmmiñi njanaaw yi li picc yi sab lépp mu di ko xam foofee fa la waxee ni yaa ayyuha nnaasu ullimna mantiqa tayri wa utina min kulli shay loolu la yàlla jubloo junj ci alxuraan di wax ni Souleymane ba mu doon ne Daawuda dafa wax ni xamal nañ ñu làkk picc yi te lenn lu ne am may nañ ko bi mu defee loolu yi nag mboolem tëyu gi daan am ci buur yi lépp daal di daje ci moom nit ñi daal di am ci moom cofeel nga xamante ne ak ngoram foofu la tàmbalee bi bàyyam faatoo mu ànd ak soxna soosi daal di dem ci dëkk ba ñuy wax Istahr mu ni faatu Daawuda ak nam deme ku ñuy wax al Cheikh Abou Sayid dafa wax ne dégg naa ci al Cheikh Abou Omar al Farabi mu wax ni Daawuda alayhi salaam da daan def su demee bay bëgg a tëdd dafa am benn jëbeer kenn ci jaam yi koo xamante ni mooy tëj bunti kër gépp dajale caabi yépp andil ko mu teg ko ci ron ngegenaayam door a continuer di def ab dogam ci jaamu yàlla bu noppee tëdd nelaw ci kaw caabi yooyu benn bis ñu tëj bunti kër gépp andil ko caabi yi moom ma daan indi caabi ji mu daal di dem di nelaw yi ba muy dem di nelaw yi gis benn waay bu taxaw ci digg kër gi moom jigéen jooju mu wax waaja ne ko waaw ana lu la dugal ci kër gi ndax borom kër gi de ku xiir la na nga moytu nag ndax man la digal ma dajale caabi yépp tëj ko yët ko te booba jàpp na ni ñëpp tëri nañ kon nag na nga moytu kooku ni ko man maay ki nga xam ni danaa tàbbi këri bor yi ci lu dul ñu dem a jox seen ndigal man maay tàbbi ci këri bor yi ci lu dul may sàkku ndigal ci ñoom bi jëbër bi di wax ak jëmmu jooji loolu yi daaw da dégg waxante wa te booba mi ngi woon ci mihrab bi taxaw di julli bi mu déggee wax jooju rek la daal di tiit daal di lox daal di wax jigéen ji ne ko andil ma koo ki di wax jigéen ji ànd ak kooka ba ñëw daaw da ne ko ana lu la dugal ci kër gi ci waxtu wi ci lu dul ngay am benn autorisation te kenn digalu la ko jëmmu ja tontu ko ne ko man mi maay dugg ci këri buur yi ci lu dul may sàkku ndigal ci lu dul may am ci ndigal ci ñoom it Daawuda xelam dellu si mu ne ko kon yoway malakul mawt jëmmu ja ne ko waaw man mii maay malakul mawt mu ne ko waaw dangaa ñëw di siyaare si wala dangaa ñëw di jël si roogi mu ne ko damaa ñëw di jël si roogi Daawuda ni ko waaw mënu woon a yebal ay ndaw ñu leeraloon ma ko bu ko defee ma mën a préparé de jékki ngay ak da ngay jékki-jékki bette ma nii rek waa ji ne ko yabal naa fi ay ndaw yu bare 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 waaye yaa leen seetlu mu ne ko ana ñëf ma sa yabal mu ne ko ana sa baay ndax ana sa baay ma tuddoon Aïcha ana sa yaay ana sa mbokk diw ana sa dëkkandoo bi dëkkoon fii tudd diw ana diw mu ne ko ñoom ñëpp faatu na mu ne ko xanaa xamoon ni ñoom ñooñu samay ndaw lañ yoo xamante ni dama leen yónne woon ci yow te tur bi ci yow la jëm si woon te xanaa xamoon ni tur bi buñ jàllee ci yow la jëm si nee na loolu yi
la malakul mawti waxante ak Daawuda door a jël ak room nee na loolu ci max naa moom yi ci la Abubakar Siddiq radiyallahu anhu di waxee ni nit de du dañ di tàgge ba bis mu doon kañuy tàgge moom loolu yi la benn woykat wax ne wa ida xamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu mooy saa boo yanoo ab néew jëme ko ca bàmmeel yi day na nga xam ne gannaaw néew boobu ku ñuy yanu ngay doon yow moomu di yanu wa ida wulita umura qawmin muddatan fa'lam bi annaka anhumu ma'zulu saa buñ la falee nga jiite aw nit ab diirit na nga xam ne gannaaw bu diir boobu bii ñu la wala far jaxee di fokk ku ñuy folli ngay doon nee na gannaaw bu mu faatoo loolu yi ci la yàlla waxee ni wa warisa suleymaanu daawuda yaani nubuwwatahu nee na nag suleymaan daal di donn daawuda mooy donn na nubuwwa ga doon ab yonant donn na xikma ba doon ab xakim donn na xam-xam ba woon ca moom doon aalim donn na mulk nguur ga newoon ci moom it doon al malik te booba suleymaan ku bari woon ay doom la amoon na ci maanaam Daawuda ku bari woon ay doom la amoon na ci ay doom lu mat fukki doom ak juróom-ñeent waaye moom mii la yàlla def mu war a wuutu baayam ndax moo doon xam-xam ba doon xikma ba doon nubuwwa ga ki ñu wax mu xaatil wax na ne Suleymaan moo gënoon a mage sax baayam ak nguur moo ëppale woon baayam ak nguur ginnaaw bu mu toogee waaye nag moo ko dàqoon a àtte it waaye ci biir loolu nag Daawuda mi doonoon baayam moo ko gënoon a tar ak jaamu yàlla nee na Daawuda jamono bi ko yàlla jox nguur gi mi ngi toll ci fukki at ak ñett wax leen Daawuda jamono bi muy doon buur am fukki at ak ñett yooyu mi ngi yëlifoon li tàmbale ci Saam ba dëkk ba ñuy wax Istaxar waaye am na ci borom xam-xam ñu wax ni Daawuda Suleymaan ak nguuram yaatu woon na ba adduna bépp moo ko yëlifoon ki ñuy wax Mujaahid jële na ci Ibnu Abbas mu wax ni buur yi masam moom adduna bépp ñeent lañ ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu ñaari jullit yi masa yilif adduna bépp mooy Suleymaan ak Zulqarnayn ñaari yéefar yi masa yilif adduna bépp mooy Namroos ibnu Kanaan ak kañuy wax Baxtansar meloo Suleymaan wax bu mu Munabbih ak Kaabul Ahbar dañoo wax ne Suleymaan di ku xees la woon ku amoon yaram la woon ku leer la woon ku taaru la woon ku bari kawar la woon jamono bu ne it yére yu weex la daan sol ku daan toroxlu la moom Suleymaan ku daan jaxasoo la ak miskin yi di toog ak ñoom buñ ko masaan di wax loolu it day wax ni miskin gu toog ak ay miskin rek laa nee na Suleymaan moom it jamono bi baayam di nekk ci biir di dund muy Daawuda daana diisoog moom ci mbir yu baree bari ànd ak li muy doon ko ne nag waaye nag ci biir loolu lépp dafa yoroon xel mu gudd mu yaatu am xam-xam bu baree bari moo tax baayam daan diisoog moom ci mbir yu bari di waxtaan ak moom ci mbir yu baree bari yàlla li mu jagleel Suleymaan ci ak nguuram ci ay xeeti may ak xeeti daraj ci la xëy ni wala xad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilma wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kathirin min ibadihi almuminin mun yàlla dafa wax ci alquran ni may naa Daawuda ak Suleymaan xam-xam ñu wax ni sant nañu yàlla mi nga xam ne moo nu gënal ci kaw ñu bari ci ay jaamam yi doon ay jullit Suleymaan ñaanoon na yàlla ni ko rabbi xfir li wa hab li mulkan la yambagi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab yàlla nag ma jéggal te may ma nguur goo xam ne du yàlla du ñeel kenn sama gannaaw ndax yow di yeewee maye waa kon bi nga xam ne lu ko neex dana ko mën na ko maye ñaan googu mu ñaan yàlla wuyu ñaanam googu teral ko may ko ay jagle yoo xamante ni mosu koo may kenn ci mbindeef yi ci ñi ko jëkkoon te du ko mayaat kenn ci mbindeef yi ci ñi ñëw ci ginnaaw ndax bokk na ci lim ko may tàggatal na ko ngelaw li comme ni ko yàlla waxee ci alxuraan ne fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruxaan xaytu asaaba yàlla wax na ni tàggatal nañ ko ngelaw li muy dox ak moom di ko yóbbu fu mu ko soob fu Suleymaan bëgg rek ngelaw li mën na ko faa yóbbu
xaytu asaaba mooy xaytu araada ci loxatul làkk bi ñuy wax ximyar ki ñuy wax Muhammad ibnu Ishaq ak ñeneen ci borom xam-xam histoire yi dañoo wax ne Suleymaan dafa doon benn waay boo xamante ni ku bari woon ay xare la daanaka dawul toog fu mu toll rek mi ngi programme ay guerre yu ñu war di guerre dawul dégg mukk ci ab béréb benn buur bu ñu wax ne mi ngi ci barab sàngam ci kaw suuf nekk ci jenn diine judul diine islaam te du dem na guerre ak moom ba toroxal ko not ko dugal ko ci diine ji muy dund wax nañu saa bu masaan jóg bëgg a xare ji ba dajale soldaar yépp ba ñu dajaloo moom ñu andil ko lu mel ni ab tànt boobu ñu defal ko fi ab lal bu ko defee nit ñëpp ñu wër ko ñu andi dabba yépp ak jumtukaayu xare yépp ñu andi ko mu wër ko saa bu loolu masaan am day daal di digal ngelaw li mu daal di riddi buñ dajalee ñoom ñëpp ci benn tànt def lu mel ni tat ba dajaloo fa ñoom ñëpp ak jumtukaay yépp rek day digal ngelaw li mu ñëw ni ko yëkkat daal di naaw ak moom ba ca béréb ba mu bëggoon a jëm bu demee wàccee ko foofu loolu yi bokk na ci li ko yàlla defaloon ci ay may muy tàggatal ko ngelaw li ba mu ko yóbbu fu mu bëgg loolu yi la alxuraan bind ni wali suleymaana riiha xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr may nanu Suleymaan ngelaw li ba am xëyam weer la daan doon ci ñay xëy di ko dox mbaa ñu koy war am ngoon tamit weer wu ñuy xëy di ko dox mbaa ñu xëy di ko war mbaa ñu gont di ko war la doon xëyum weer lay moom doxub weer lay xëye ngontul weer la war a xëye ndax tàggat gi ko yàlla tàggatal ngelaw li ku ñu wax Ibnu Isxaaq wax na ni dañ ko nett li ni ko am na benn waaye bu wàcc ci wetu dexu Dijla dex gi ñuy wax Dijla ci booru Égypte dafa am benn waaye bu fa wàcc fekk fa ab téere boo xam ne dañ koo bind ka ko bind kenn ci àndaale Suleymaan dafa xamut nag ka ko bind benn muy ci jënn yi mbaa muy ci nit ñi daal waaye àndaale Suleymaan daal ñoo bindoon mbind moom ma ngi ca bind ni nahnu nasalnaahu wa ma banaynaahu nun dey noo fi wàcc dëkke ko waaye tabaxunu ko woon ab tabax la rek buñ fi fekk wa kaana mabniyan wajadnaahu ab tabax la buñ fi fekk rek te bi ñuy xëy ñu ngi xëyee dëkk ba ñuy wax istaxr saa buñ xëyee istaxr danañ gont dem fanaane saam insha allah nee na loolu yi la fekk ñu bind ko ca kayit wa wax nañ ne Suleymaan bu masaan war ngelaw loolu yi di dem ci ay dëkk day digal ngelaw li ba bu àggee ci mbayum jàmbur mbaa tooli jàmbur bu mu fa yàq dara te noonu mu ko digale noonu la ko ngelaw li di jëfandikoo bokk na ci may yi yàlla mayoon Suleymaan ci ñuy wax Muqaatil wax na ni seytaane yi dañoo ràbbaloon Suleymaan ab tappi boo xamante ni guddi na far sax yaatoo far sax tappi boobu tappi bu wurus la daanañ ko defaral ab minbar boo xamante ne minbaru wurus lay doon ci digg tappi boobu bu toogee ci kaw minbar boobu yi ñetti junni si wurus danañ ko wër ak xaalis bu ko defee ambiya yi toog ci seesi wurus yi boroom xam-xam yi dul ay yonant toog ci seesi xaalis yi nit ñi wër leen buñ leen wëree ba daj kap jinne yi door a wëraat nit ñi ak seytaan yi bu ko defee picc yi kenn ku ci ne da ngay indi mel ni picc mu ci ne am na foo war a taxaw firi say laaf tiim leen ngir jant bi mën a bañ a agsi ci ñoom nguur gi noonu la ko yàlla tàggatale woon moo wax ni ci biir mu xaskar boobu ci biir soldaar yi ñu ànd di dox benn bis ñu ànd di dox
benn bis yàlla wax yu ko te booba mi ngi war ci ngelaw li nekk ci diggante asamaan ak suuf yàlla ne ko dollil naa la sag nguur ndax lépp lu waxati ci mbindeef yi rek da nga xam làkk woo mu waxee lépp lu waxati ak fu mu mën di waxee rek ngelaw li dana la indil loolee wax firil la ko ba nga xam la wax ak la mu wax bokk na ci li ko yàlla may xamal gum ko xamal làkku picc yi xamal ko làkku xorondoom làkku picc yi mooy loolu moo wax ne ullim naa mantiqa tayri benn bisit mu amasa ànd ak groupe bi ñuy dox ba àgg ci xuru xorondoom mu dégg xorondoom muy wax ni yaa ayyuhan namlu udxuluu masaakinakum laa yaxtimannakum suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun benn xorondoom buy wax ni yéen xorondoom yi dugg leen ci seeni kër bala leen suleymaan a moxañe yéen ak suleymaan ak i soldaaram bala ñu leen a moxañe te duñu yëg sax ni moxañe nañ leen suleymaan dégg waxi xorondoom boobu daal di muñ ngir yéemu gum yéemu ci loolu ko yàlla may daal cay teg ni rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya yàlla nag ma may xéewal gi nga ma xéewale ma sant la ko xéewal gi nga ma xéewale maag sama ñaari wajur yàlla nag ma mën a may ma sant la ko waaye loolu rek ci des wax nañ ni benn bisit toog na ba mu jàgg am picc ci sab Suleymaan ne xam ngeen picc moom yi li mu waxa ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni jur leen ngir dee tabax leen ngiruk ràpp lu ngeen mën di jurit bi wala ngeen di jur ci dee la jëm waaye li ngeen di tabaxit ci ak ràpp rek la jëm loolu yi la picc mi wax benn bis mu toog am lu sab meneen picc mu sab Suleymaan ni ndax xam ngeen li mu wax ñu ne ko déedéet mu leen dafa wax ni aka neexoon mbindeef yi bindeefu leen ndax li ñu nekk ci ak mooy yàlla benn bis am picc sab mu wax ni sab picc mi di sab xam ngeen lu mu waxa ñu ne ko déedéet mu wax ni dafa wax ni yow doomu aadama day ñi nga diine woo rek noonu lañu lay faye loo jëf rek moom lañ lay faye benn bis picc mi wax hudhud sab te mooy Musaa Njubru mu wax ni xam ngeen lu picc mi waxa ñu ne ko déedéet muy dafa wax ni man laa yarham laa yurham ku dul yërëme deefu la yërëm meneen picc sab mun leen xam ngeen lu mu waxa ñu ne ko déedéet mu ni dafa wax ni jéggalu leen yàlla yéen way bokkaale yi yéen way tooñ yi am beneen picc mu sab Suleymaan laaj ni ndax xam ngeen lu mu wax ñu ni ko déedéet mu wax ni dafa wax ni lépp luy dund rek dana dee lépp lu yeesit ci màggat li jëm am meneen picc mu sab Suleymaan ndax xam ngeen li mu wax ñu ni ko déedéet mu ne dafa wax ni def leen lu baax ndax da ngeen ko fekk ci seen kanam lu ngeen def ci lu baax rek des na leen ko fay am ta tax sab Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne day wax ne subhaana rabbiyal a'la mil a samaihi wa mil a ardihi muy day wax ne sab mooy soril naa yàlla lépp lu yëlewut ak moom di ko sabal lu fees asamaan ak lu fees suuf am meneen picc mu sab Suleymaan ndax li muy wax xam ngeen ko ñu ne ko déedéet mu ne day wax ne subhaanal hayyil lazi laa yamuutu abadan tudd naa sellu yàlla miy dund te du dee ba mukk ab baaxañ sab mu ne ndax xam ngeen baaxañ bi lu mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni yal na yàlla rëbbu tooñkat yi am meneen picc mu sab mu ne ndax xam ngeen li mu wax ñu ne ko déedéet mu ne dafa wax ni luy dund rek dana dee lépp dana alku ba mu des jëm yàlla am muus sab mu ne ndax xam ngeen li muus mi wax ñu ni ko déedéet mu ne dafa wax ne tuskara ñeel na koo xam ni àdduna keppay sa itte ñu ni muus mi loolu lañ ñuy mbott ngoox mu ne xam ngeen li mu waxa ñu ni ko déedéet mu ne day wax ne subhaana rabbiyal quddus tudd naa sellu sama borom mi aji sellal loolu yi bokk na ci xibaar yi ñu xibaar ci ullim naa mantiqat tayri jooji yàlla nettali ci alquran wax ne Suleymaan wax na mbooloo ma ni leen xamal nañ ma làkk picc ba tax na lépp lu sab bu ko déggee dana leen mën a wax ni leen loolu yi nangam la ci jublu
wax nañu Suleymaan benn bis génn na di sàkkum ndox maanaam génn ca ëtt ba di julli ngir di baaw naan mbooloom nit mépp ànd ak moom ak mbooloom jinne mépp ànd ak moom nee na aw xorandoom romb fa Suleymaan dégg soo xorandoom moomu di wax ni allahumma yow buur bi ana xalqun min xalqika man day mbindeef laa ci say mbindeef laa xinaa lana han rizqika te it uma genn doylu walis sa wërsëg fu ma mën a amee wërsëg rek yaa ma ko wërsëgal falaatu waaxis naa bis na bani adama kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu adama yi ñuy bàkkaaru ba tax nga téye ndox mi was xinaa yàlla na nga nu mànde Suleymaan taw bi dafa tëju woon ba mu ànd ak mbooloom ñu dem ci julliwukaay ba di julli ngir di ñaan yàlla mu may leen am ndox mu dégg xorandoom muy wax loolu yi di wax ni yow yàlla nun day ay mbindeef lañu gis aw xorandoom wa day wax ni yàlla nun day ay mbindeef lañu bokk ci say mbindeef te it duñ am mukk wenn wërsëg wudul sa wërsëg kon yàlla boo nu jàppee bàkkaari doomu aadama yi yàlla na nga nu màndal nee na bi mu waxee loolu Suleymaan daal di wax ñi ko wër ni leen dellu leen ndax màndal nañ leen ci ñaanuk ñeneen ñu dul yéen ñaanuk xorandoom woowi la yàlla wuyu ba daal leen di sottil am ndox wax nañ ni Suleymaan am na wenn xorandoom woo masa yéeg ci kawam Suleymaan jël ko sànni ko ci suuf mu rot xorandoom moo daal di wëlbatiku ni ko waaw nii cong mu teng ak gi jàpp gu tar moom lan la xanaa xamu ni man ni jaamub yàlla mi ngay jaamu laa man jaamu bu jigéen laa bi mu ko waxee loolu yi Suleymaan daal di xam dam xamuli ko ni andil leen ma xorandoom wa ñu andi xorandoom wa Suleymaan laaj ko solo xorandoom wi ni ko sama der di lu woyof la sama yaram wi lu doyadi xorandoom wi ni ko sama der lu woyof la sama yaram wi lu doyadi la nga jàpp ma sànni ma Suleymaan daal ni ko jégal waaye ci sartu nga bañatee xoolee adduna xoolinu cofeel te bañatee sóobu ci say bànneex ak ci say ree booy reeti it nga bañ a ree ba kekku te sa daraja ji it nga bañ ko wanati kenn nga bañatee won kenn daraja ji nga am Suleymaan ni ko def naa loolu yi xorandoom wi ni ko kon jéggal naa la loolu bokk na ci xibaar yi ñu andi yi dox ci diggante Suleymaan ak dabba yi nga xamante ne ñooy dox ci kaw suuf muy diggante xorandoom yi ak yu demee na ñoom boroom xam-xam histoire yi ñu wax ni benn bis ni mu daan toogee ci sees bi nga xam ne bu toogee ci sees bi muy àttee lu mat ñetti junni sees la ñuy teg yu wurus xobaat yu ni toll ci xaalis mu wër yooyee yu wurus yi ci la am bi yaaw yi di toog ñetti junni sees yi nga xamante ni ci xaalis lañ ko liggéeyee boroom xam-xam yi toog ci nit ñi door a wër boroom xam-xam yooyu kap jinne yi door a wëraat nit ñooñu kap njanaaw yi kenn ku ne ñëw tiim Suleymaan firi sam laaf ngir di dox digganteem ak jant bi ci biir loolu ñu wax ni benn bis Suleymaan dafa toog xool gis yendeeru jant bi di dugg si mu téen gis ni foofu yendeer bi jaare picc mi ñuy wax hëdd hëdd moo fi daan toog mu daldi wax ni maa lii laa aral hëdd hëdda am kaana min al ghaa'ibin ana lan moo waral gisuma fi hëdd hëdd ñu wax ni tan jamono boobu mooy njiitul picc yépp
mu woo ko ba mu ñëw ni ko ana lu tax Hudhud dikkut ndax yaa ko yónni tan ma ne ko déedéet wax dëgg xawma fu mu dem de te yónni wu ma ko fenn it Suleymaan daal di mer lool daal ni la u'azibannahu azaban shadidan danaa ko mbugal mu tar aw la asbahannahu wala ma rendi ko aw la ya'tiyanni bi sultaani mubin wala mu andil ma lay wu wér danaa ko mbugal mbaa ma rey ko mbaa mu andil ma lay wu wér wér li Suleymaan waxee loolu yi daal di woo lu ëpp ci borom xam-xam dañoo wax ni dafa woo mel ni picc moomu mooy baaxañ moom la daan yónni mu dem fi gën a kawe ci jaww ji am xoob la woo te moo daan dem ba nekk diggante asamaan ak suuf di mën a xool ci àddina bi di gis lépp ci ab gisam bu yaatu nga xam ne bu demee ba foofu muy taxaw àdduna day mel ni ndab lum tiim ci kanamam bi ko Suleymaan diggalee mu dem ba fa mu daan taxaw ni ko xoolal ma Hudhud fu mu nekk ci jaww ji rek na nga ma ko andi mu dem ba ca kaw ba tiim suuf si ni ku tiim ndabam xool ndijoor ak càmmooñ gis Hudhud mu jóge wàllub Yaman di ñibbisi moom xoob moom mu daal di fàq rek gàttandu ji ko ak doole bëgg bu demee rek dal ci kawam ak doole ba mu demee ba jub ko Hudhud ñaan ko ni ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla mi nga xam ne moo la def nga ëpp ma doole ba lu ne nga mënal ma ko ñaan naa la ci kàttanug yàlla moom yi nga yërëm ma te bañ maa def lu ñaaw nee na bi mu ko waxee xoob mi daal koy won gannaaw ni ko tuskare ñeel na la yow merloo nga buur bi tey ji ndax xëy na di la laaj ba wax na ni dana la mbugal mu tar wala mu rend la daal ni ko acca nañ dem nag nga wujji ndax mi ngi yàkkamti na la lool Hudhud ànd ak xoob moom yi ñuy naaw jëm si ci Suleymaan bi ñëwee ba agsi ci soldaar yi ñoom ñëpp ñu dajeek ñoom tan jóg ak picc yépp ñëw daje ak Hudhud ni ko ana foo demoon tey ji lu la tax a yendu àll ni ko tax nga ba buur bi mer na ba tëkku na la daal koy wax li Suleymaan wax bi ñu ko waxee Hudhud ni leen ndax setteewut moom yonente bi yàlla bi ndax amul lenn lu mu settee ni su ma ci jaaree moom danaa mën a mucc ñu ne ko aha kay ne settee na ni bu wala bokk ni da nga koy indil lay wu wér Hudhud daal di ànd ak ñoom daal di dem ci Suleymaan biñ demee ñu ngi ko fekk mu toog ca sees ba mu daan toog di àtte nee na xoob mi daal di wax yonente yàlla Suleymaan ni ko indil naa la Hudhud mi ngi nii bi Hudhud demee ba jege Suleymaan dafa yóoral bopp bi mu jëm suuf mu wàccee ay laafam ñuy diriku ci suuf si ngir torox lugum torox loolu Suleymaan tàllal ab loxoom mu jëm ci bopp Hudhud daal di koy jàpp ci jubbu wi xëcc ko mu jëm si ci moom ni ko ana foo ne ko danaa la mbugal mu tar Hudhud ni ko yow yonentul yàlla fàttalikul bis bi ngay taxaw ci kanamu yàlla ndax ni nga ma ëppee doole noonu la ëppee doole bi ma waxee kàddu googu mu dis gann ci Suleymaan mu dal di lox daat koy jégal daal ni ko nag loola tax a yeex a ñëw léegi laa doon laaj wax ko ci kàddu gu sedd rek Hudhud ni ko ahattu bi ma lam tuhit bihi comme ni ko alxuraan nett de mooy xam naa loo xamut wa jituka min saba'in bi naba'in yaqin andil naa la jóge ca béréb ba ñuy wax saba dëkk ba ñuy wax saba andil naa la fa xibaar bu wóor muy inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay fekk naa fa jigéen mu yëlif leen te am na lu ne jigéen ji mi ngi tudd Balxiis bintul Bashrax moom mooy kañ daan wax al-Hazhaz wax nañ ni Balxiis aw turam mooy Balamatu bintu Sharaxil nattable yooyu moo ci am ibnu Jadan ibnu al-Bashrax ibnu al-Hars ibnu Qays ibnu Sanaa ibnu Yashjuba ibnu Ya'ruba ibnu Qahtaan
wax nañ ni bàyyu Balxiis di buur boobu yi dafa doon ab buur bu tuddoon al Bashrax ñu di ko dàkkentale al Hazhaz mu doon buur bu mag suufu si Yaman sépp moo ko moomoon da daan wax buur yi nga xamante ni ñoo jamonoon teeg moom te dend ak moom bokk ak moom ay frontière ni leen kenn ci yéen du samab nawle ba tax na duma ci jël doomi kenn ci yéen jamono boobu nag wax nañ ni jinne yi daanañ gisee ak nit ñi kiiraay li am ci seen diggante amu ci woon ba dafa mujj denc soxna jinne su tudd Rayhaana bintu Shukri am ca benn doom bu tudd Bal'ama te mooy Balxiis waaye nag amuñ benn doom bu dul Balxiis boobu mu ne lii dëggal lii am na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dëggal xibaar bi ñu jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi nee na bàyyu Balxiis kenn ci ñaari way juri Balxiis jinne la woon bi bàyyi Balxiis faatoo te amul doom ji góor ju ko wootu Balxiis xeemee ma toog fi bàyyam toogoon donn nguur gi sàkku ci mbooloo mi ñu jaayanteeg moom sàkku ci ñoom ñu topp ko ndax moom mu continuer nguurug baayam am ci ñu ànd ak moom topp ko waaye ña ca des lànk daal di tànn beneen waay boo xam ne ci encadrement yi nguur gi la bokkoon ni ko yow yaay doon sunu buur yow la ñuy jaayanteel léegi bi loolu amee nguurug bàyyu Balxiis daal di xàjjalikoo doon ñaari kuréel ñenn ñi topp Balxiis ñenn ñi topp waajoojee Balxiis kon yilif cat as cat ci suufu saam suufu si Yaman waaye la ca des keneen a ko yilif waajoo ji nga xamante ne moom lañ tànnoon def ko buur nag mu nekk ci wetu Balxiis ñu xëccoo ngóor gi ñu séddoo ngóor gi doxaleen wu ñaaw ca waa nguur ga ba xotti ormay ñu bari ca nguur ga def ci ak caay ci ñoom ba ñu bari ci ñoom mere ko ba àgg nañ ci sax bëgg ko coup d'état bëgg mu bàyyi nguur gi te wàcc ñu tànn keneen waaye loolu it mënaluñ ko ndax fekk na mu am sécurité ba dëgër ba noppi bi Balxiis gisee ni nit yi waajee ànduñoo ak moom ba ñu ngi waxi coup d'état ko mu def ca ak yeewute jëfandikoo ca am xel ndax dafa yónnee ca waaja ni ko dama bëggoon mu takk ma gaaral ko boppam ma buur bi d'accord ca lool daal di wax Balxiis ni ko dara taxu li teewoon ma labat si la day mooy yaakaaroon ni doo d'accord ci man doo mën a ànd ak man naagu gu ma naagu woon ci ni doo d'accord ci doon sama soxna képp moo teewoon ma yónnee fi waaye yàgg naa laa bëgg Balxiis ni ko man de xëymee moo ma ku dul yow ndax yow mii xam naa ne sama nawle nga mën nañoo def ku tedd nga it ni ko kon da ngay dajale sama encadrement gouvernement waxtaan ak ñoom ci ni dag maa bëgg a takk daat may labat bu boobaa ñu fasal ma doon sa soxna waa ji dajale encadrement gouvernement Balxiis bépp wax leen ko ñu ne ko jàpp nañ ne buur bi de du nangu loolu de Balxiis du d'accord ci ngay sëy ak moom waaja ni leen moom ci boppam moo sàkku ci man ma denc ko li ma bëgg daal mooy ngeen jàppale ma ci waa gouvernement boobu dem ci Balxiis wax ko loolu yi buur bi wax Balxiis ni leen waaw ndax dama bëgg doom ndax diir sàngama ngi nii diir bu yàgg ngi nii may dund ci àddina te oma doom te doom laa sopp moo tax ma bëgg waa ji denc ma ñu daal di d'accord ak moom ci loolu daal di koy fas daal di koy togg jox ko waa ji ngi ànd ak ñu bari bi muy sëyi ci ay surgaam ak i encadrement gouvernement bi ba kër yépp fes del waaye bi nga xamante ne Balxiis ñëw na ba wéet ak waa ji muy buur boobu daf ko jox sàngara mu naan ba màndi bi mu màndee mu dagg bopp ba moom Balxiis ndekete mbëggeel gi mu feeñal gépp ay wor la lal ca suuf daf ko bëggoon a wor dafa nàndal buur bi ba mu màndi daal di ne xëndëng di nelaw mu dagg bopp ba daal di wëlbati ko ci guddi gi ñibbi kan
nit ñi biñ xëyee gis buur bi mu faatu ñu gis bopp bi ñu samp ko ca buntu kër ba ñu xam ne ndekete sëy bi lépp kat ay war a nekkoon ci biir ak i pexe rek ñu daal di dajaloo ñoom ñëpp dem buntu kër Balxiis daal ni ko nguur gi yaa ci gën a yaay waajee ndax sa baay moo fi doonoon buur te waaje ay mbiram tëgg ko woon fenn Balxiis ni leen dama am kersa lool ci ni mu doon jëfandikoo ak yéen ni mu doon jëfandikoo ak yéen ndax gis naa ni yàq gi tasaaroo na ci adduna bi daj fi kap te loolu lépp moo ko def léegi nag ak fiir dal ma ci sama nguurug baay gi di yàqu moo tax ma def lii ma def ñu daal di jaayanteeg moom Balxiis mu doon buur bi léegi ak nguuram daal di mat sëkk ci suufu si Yaman soo si kenn nekkatu ko kuy xëccoog moom jële nañ ci ibnu Maymuna mu wax ni jële na ci Xasan ibnu Ali mu jële ci Abi Bakar mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo tudd Balxiis fa moom buurub Saba boobu yonente bi daal di wax ni aw nit day duñu taxe mukk buñ fabee jigéen jiital ko ci seen kanam loolu yonente bi loolu la wax ci bañ tuddee Balxiis fa moom Balxiis nag bi mu demee ba nga xamante ne nguur gaa ngi ci loxoom mu daldi tabax luñ jënde lu mag lu rafet loo xam ni boole na yaatu ak rëy gudd lool ci kaw def ko daal palais boo xamante ne benn palais la gisatul benn bu ni mel ci jamono yooyu wax nañ ni gudd na ci jaww ji lu mat juróom ñett fukki xasab maanaam ñeent fukki mètre dana ko ci kaw loolu yi la yàlla jubloo junj ci alxuraan di wax ne wa ootiyat min kulli shay'in may nañ ko lépp lu mu aajowoo ci mbirum àdduna ci nguur gi walaha harshun azimun mooy am na lalu nguur bu mag bu rafet léegi nag Balxiis dajale ñi nga xamante ñooy encadrement yi buur yi ñi ay encadrement ci nguur gi laaj leen sama bàyyi yu jëkk yi lu ñu daan jaamu ñu ne ko yàlla mi ci kaw asamaan lañu daan jaamu mun leen yàlla moom fu mu nekk ñu ne ko mi ngi kaw asamaan waaye ab xam-xamam mi ngi kaw suuf mun leen nan laa koy jaamoo te gisuma ko ni leen lu ma gisul mënuma ko jaamu te kaw suuf gisuma fi lenn lu gën a tar leerub jant bi kon jant bi laay def mu doon sama yàlla ma di ko jaamu daal di continuer di jaamu jant bi saa buy fenk ñu sujjóot saa buy soñu sujjóot mu yóbbaale ci mbooleem nitam ñi mu àndal nguuram gépp mu digal leen ñuy jaamu jant bi loolu yi la picc mi jubloo junj di wax ni wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna li shamsi min dunillah fekk naa ko moo ko nitam ñuy sujjootal jant bi bàyyi yàlla bi mu waxee loolu nag Suleymaan daal di ne ko sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin waaw bi Suleymaan ne hudhud bu ma andilul lay wu leer danaa ko rey picc mi ni ko nag dem naa ba Saba fekk fa jigéen joo xamante ne ña ngay jaamu jant bi bàyyi yàlla te dañoo waroon a jaamu yàlla bu ñu xasee bay jaamu rek daal di koy yëngal ngir ab yonente la bëggul kenn kuy jaamu dootu yàlla Suleymaan ni ko danaa xool ba xam li ngay wax dëgg la wala da ngay fen mooy sananzur asadaqta am kunta min alkaadibin daal ne ko izhab bi kitaabi haza fa alqihi ilayhim yóbbul ma sama lettre bi boo demee nga wàcc ko su ma tawalla anhum boo demee nga wàcc ko jox leen ko te wan leen ginnaaw xaar tuuti déglu leen ba xam lu ñuy tontu daal di bind lettre ba muy bismillahi arrahmani arrahim alla ta'lu alayya wa tuuni muslimin ginnaaw bu mu tuddee yàlla lam ca teg mooy bu leen ma jéem a kawe na ngeen ñëw jébbalu si wax nañ ni Suleymaan lettre bi ñi ko yàlla waxee dolliwu ci dara ndax loolu mooy mbiri yonent yépp dañ daan bind mu gàtt te jotal matale lañ bëgg lépp waaye daawuñ bind lettre yu gudd wax nañ Suleymaan bi mu bindee lettre bi daf ko kaste daat ci dóor tampon muy jaaro ba mu daan sol moom lay dóor def ko ci tampon bañ xam ne Suleymaan moo ko bind Hudhud daal di dem di seeti Balxiis
suuf sam nekkoon ñu ngi koy wax Ma'rab ci Sanaa digganteem ak Sanaa ñetti fan a koy dox picc mi dem ba fekk ko ca pale ba mu nekk te booba ñu ngi tëj bunt yépp te booba saa bu masaan di bëgg a tëdd dañuy tëj bunt yépp andil ko caabi yi mu teg ko ci ron gegenaayam gegenoo ko di nelaw Hudhud jaar ca kaw fenêtre ya fekk ko muy nelaw jaaxaan ca kaw lal ba mu ñëw sànnil ko lettre bi ci kawub danam loolu yi ku ñuy wax Qataada ak Muqaatil noonu lañ ko nettalee wax nañ ni picc mi mi ngi yoroon lettre bi mi ngi ko ŋànkoon ci aw sàllam naaw ak moom bi mu demee ba tiim ko wër na fa di raf-rafi pare na fi lu mat waxtu nit ñi di ko xool ba jigéen ji yëkkati boppam teen mu wàcc lettre bi mu rot ci kaw loolu yi am na ñoo xam ne noonu lañ ko nettalee mu daal di jàng lettre bi gis ci tampon Suleymaan gis wax jooji mu daal di xam ni ki yónni njanaaw li kat moo ko ëppalee ak nguur ndax bépp buur boo xamante ni ay ndawam ay njanaaw la ñuy doon di kooku buur bu mag a mag la daal di teppi lettre bi jàng ko picc mi daal di àndu tuuti bañ leen a jege bi mu àndoo tuuti bañ jàng lettre bi mu ñëwaat ba jege leen picc mi daal di ñëwaat ba tong ci kaw lalu Balxiis daal di toog dajale mbooloo mépp jàng lettre bi ñu dégg ñam daan dajale mu ñuy encadrement yi mat nañ fukki junni ak ñaar te wax nañ ni fukki junni ak ñaar yooyu kenn ku ci ne am nga téeméeri junni soldaar yi topp ci sa gannaaw te bu ma sànni wax ak ñoom day am kiiraay lu dox digganteem ak ñoom da leen di woo rek ñu daje taxaw ca gannaaw fanital ba rek mu wax leen li mu leen di wax waaye mbir moo ko jaaxal dana leen dajale wax ak ñoom bu fekkee am na mbir moo ko jàqaloo ba jàqaloo ko mu door a di ubbi fenêtre bi ba jàkkaarloo ñoom direct waaye bu dul loolu rek dana am kiiraay lu dox digganteem ak ñooñu ba mu leen woo bañ ñëw ba daje ñoom ñooñu Balxiis ni leen inni yaa ulqiya ilayya kitaabun karimun mooy man de dañ maa yónnee fii lettre bu tedd ndax ka ko yónnee ku tedd la daal ni leen innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi arrahmani arrahimi alla ta'alu alayya wa tuuni muslimin mu jàngal leen lettre bi ñoom ñëpp ñu dégg ko mun leen nag yaa ayyuhal mala'u aftooni fi amri yéen mbooloo mi nag dama bëgg ngeen ubbi ma ci sama mbir mi te xalaat bu ngeen ci am ngeen wax ma ko ndax man kat maa kuntu qaati'atan amran hatta tashhadun mooy duma def mel ni mbir te du da ngeen koo teewe fekke ko ñoom ñëpp ñu maase ni ko ñun day nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin ñun day boroomi kàttan lañ boroom aw ay wu tar lañ baat koy dellowaat mbir mi nag ne ko waaye nag wal amru ilayki fanzuri ma ta'murin waaye nag mbir mépp a ngi ci sa loxo loo ci digle rek danañ ko def bi Balxiis xoolee ba gis ni ànd nañu ak moom ci delloowaat xalaat bépp ci loxoom joxaat nañ ko seeni bopp xalaat ba mu ci joxe moom mooy ni innal muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun boor yi day dëkk buñ dugg danañ ko yàq ña fa gënoon a tedd it dañ leen di def ñu gën faa torox ndax mbir mi ñu mën koo téye bu dëgër a dëgër ndax buñ fekkee ña fa gënoon a tedd ñu toroxal leen kon mbir mi dina dëgër ci seen loxo ci loolu yi la imam Junayd di defe woy yi ni innal muluka bala'un haysuma hallu fala yakun laka fi aknaafihim dhillu moom Junayd di dafa wax ne buur yi day musiba lañ ak fu ñu mën di wàcc kon fexeel ba bul kerlu ci seen ku ron
maada tuamilu min qawmin ida gadibu jaaru alayka wa in ardaytahum malloo ni ko lan ngay yaakaar ci nit ñoo xamante ni buñ meree jéng def la ak ndëngte te boo leen defalee lu leen neex ngeen continuer ci bu yàggee ñu yokkat la wa in madaxtahumu xaaluuka taxdauhum wastasxaluuka kama yustasxilul kallu mu ni ko boo leen taggee tagg woowu ñu joxe ko ni ay war la jàppee la ku diis comme ni nga xamante ne noonu dañu sàkkoo diis loo aw gangal moom junne di mu takk ne fastaxni billahi han abwaabihim karaman kon na nga doyloo yàlla bàyyi fi bunti buur yi ndax ngir tedd nga ndax innal wuqufa ala abwaabihim dullu ndax wax na ne taxaw ci bunti buur yi kat toroxtaane rek lay jural nit ki yàlla continuer di nett li ci xisa Balxiis ak lam ca tontu nit ña dañoo wax ne daf leen a dajale andi ci ab xalaatam ne dina seet ba xam ak ab yonent la wala buuru àddina rek la ndax ñun de yàlla may nañu doole waaye bu dee yonent la cay tane mooy ñu dem jëbbalu ji ànd ak moom ndax kooku yàllaa ko dëgëral bu fekkee buuru àddina dong la nag ñoo xam ne duñu mënal dara ndax suñu kàttan dana ko mante ni ma koy seete mooy dama koy yónnee addiya bu fekkee tey ne addiya yooyu ma xam nitug àdduna la te kon duñu mënal dara bu fekkee soxlawu ko nag ma xam nitug yàlla la kon bu ñu yeboo dem topp ci ginnaaw loolu mooy li mu wax ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naadiratun bima yarji'ul mursalun danaa ko yónnee addiya nag xool ba xam ñi ko yónni woon nan ñañ yónni woon nan la ñuy delsee wax nañ daf ko yónnee ay palaati wurus palaati or def ko ci ay wëlis yoo xam ne wëlis bi dibaaj la li nga xamante ni yóbbu nañ sëf boobu ci Suleymaan Suleymaan digleen nañ ko ubbi bañ ko ubbee muy lool yi mu digleen ni yóbbu leen ko ca yoon wa tasaare ko ci yoon yépp ba buñ ñëwee fii fekk liñ yónnee woon ñu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne loolu ñorunu buñ ñëwee la gën a rëy ci ñoom ba tax ñu di ko yanu di ko andil buñ ñëwee fekk ko mu tasaaroo ci yoon wi danañ xam ne lii ñorunu kon da ngeen di fa palaati or yu ko ëpp fuuf tasaare ko ci yoon yi ba noppi lii mu fi yónnee woon ngeen delloo léegi Suleymaan daal di wax foofee ni ko irji ni ko atumidduuna ni bi maa leen ndax alal ngeen mu bëgg a gare irji ilayhim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wala nuxrijannahum minha adillatan wa hum saaxiroon alal lañ ma bëgg gare waaye alal ji itteelu ma ndax yàlla may na ma lu gën li mu leen jox fama aataani allahu xayrun mimma aataakum bihi bal antum bi hadiyatikum tafrahun yàlla li ma may moo gën li mu leen may kon delloo ko waaye dinaa leen indil soldaat yoo xam ne duñ xam fu mu leen di bàyyi ko léegi ndaw li daal di walbatikuwaat delluwaat ca Balxiis bi ndawi Balxiis delluwaatee ca Balxiis jóge ca Suleymaan xibaar ko li xew Balxiis dafa giñ ni kii de du buur giñ naa ni kii du buur te it xam naa ne amuñ ci moom kàttan dal di gaaw yónnee ca Suleymaan ni ko dinaa ñëw seet si la ànd ak ñi nga xamante ñooy samay encadrement bu ma xoolee sa mbir ak li nga nuy woo ci diina ji nga nuy woo jëme bu ma doyee dinaa jébbalu si daal di digle ñu lem lal ba mu daan toog moom Balxiis sees ba mu daan toog ñu dugal ko ci ab néeg di ko tëj ci ay gaal ba mat juróom-ñaar ñu tëj ko fu roqe ci biir palem boobu daal di tëj bunt yépp daal di wax ay gardien yu nekk fa di ko garder mu daal di wax ña koy war a wutu ca nguur ga ni leen wattul leen ma sama bagage bopp yi ak sama seesu nguur gi nga xamante ni ci la daan toog na ngeen ko wattu bu baax
fexe leen bu ci kenn àgg bu ko kenn gis ba bu muy dellusiwaat daal digle benn waay bu wër ci biir nguur gi di woote di digle ni Balxiis nee na ngeen ñëw ndax dafa am tukki bu muy bëgg a def boo xamante ni mbooloo mépp ci lañ bi mbooloo mépp dajee mu daal di jóg ñëpp war ñu jëm ci Suleymaan te boobu mat nañ ñi nga xamante ni ñooy encadrement yi rek mat nañ 10,000 ak ñaar ci buur Yaman ñi nga xamante ne ñooy encadrement yi ko wër nga xamante ne ay buur yu ndaw lañ ay kàngam lañ kenn ku ci ne ànd nga ak benn kàngam bu ci ne am nga téeméeri junni ci ay soldats yoo xamante ne ay xeexkat lañ Ibnu Abbas nag wax na ne Suleymaan moomu dafa doon waaju teyu ju raglu maanaam nga xamante ne boo ñëwee ba jàkkaar la moom rek doo ko ñemee jëkk wax dara ngir raglu gu nekk ci moom bala ngaa wax ak moom daal moom mooy kiy jëkki laaj bi bu tàmbaliwul wax ji rek doo ko ñemee jëkk tàmbali ngir xëy ba gu nekkoon ci moom benn bis mu génn toog ci sees bi moom Suleymaan daal di gis coow lu bare bari ak mbooloo mu wax ni lii lan la ñu ne ko Balxiis la mu ni waaw Balxiis nu mu fexee ba agsi fii moo ñëw ba agsi fii ñu ne ko waaw léegi Suleymaan daal di wëlbatiku gestu mbooloo mi mu jàkkaarloo doon ni leen ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin kan ci yéen moo mën a andil sees ba mu daan toog seesu nguuram googee dikk muy agsi mais li mu waxee loolu yi genn njuuma jóg ne ko ana aatika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inni moom dafa